ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee comme d'habitude n'oubliez pas de vous abonner like partager commentaire mbokk yi dañuy ñëw si vidéo bu am solo ànd si ak Sa Ndiogou mu def li nga xam ne nag moo di analyse réaction jëm si li xew tey ginnaaw bi ñu wooloo woon ki nga xam ne nag moo di Aïssatou Diop Fall moom nag dafa yëkkati woon ay kaddu yooyee kaddu nag jëmbale ko si digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Jérôme Mandela yooyee kaddu nag tax Jérôme Mandela daal di koy porte plainte seen diggante kaddu yooyee nag jàpp na ne nekkul kaddu yu rafet ba tax nag mu yóbbu ko si yoon tey jii nag la ko wóolu woon moom Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne nag bu ñu ko tuddee xel yu bari dina am si lu mu dem si ay kaddu yu mu fi faral di wax moom Aïssatou Diop Fall nga xam ne mën nañ ne àndul ak benn yoon ñi nga xam ne nag ñoo jiite réew mi surtout président premier ministre Ousmane Sonko. mooy noonu mbokk yi dañuy teewlu Sa Ndiogou ak analyse bi nga xam ne nag daan na ko ci amal mu nekk analyse yu am solo merci beaucoup si like yi merci beaucoup si commentaire yi merci beaucoup aussi si partage bi gars yi yaa ngeen jëf. Alaaji. waaw. ñii de seen mbir maa nga ca yoon. Assane am na ci lu mu wax nag loo xam ne man it tey laa ko dégg am na ci kàddu yoo xam ne moom. dañoo jéggi chronique. jéggi leneen ña nga ca leneen daal maanaam. loo xam ne moo tax Coro dem déposé ab lettre daal pour mu dem wuyu ji. waaw xam nga Assane li mu expliqué de wax ne jaru ko nit ku ne yaay xam liñ la wax fu mu la toll xol yëpp yemuñu. am na loo xam ne bii tey son yu mën nga koo jéggale te Assane mënu koo jéggale. waaw am na loo xamante ni bii Assane mën na koo jéggale te man mënuma koo jéggale. li nga dem nag ba nga xam ne atteindre la mënoo koo jéggale yoon wi gën mooy lii mooy nga dem ci yoon pour lu mel nii ñu saafaraal la ko gis nga bés bu ñu bàyyee dem ci yoon boobu dañuy yegg ci lu gën a garaaw lii parce que da ngay dem après rek di ko jéem a régleel sa bopp loolu mooy indi pareen saay nit ñi di régleel seen bopp mbir parce que mënuñu koo muñ ñi ngi koy jéem a muñ mais mënuñu ko am na koo xamante ni kii tey il faut mu def jéego bi pour loolu mën a génn ci xolam mais bu defut jéego bi day nekk ci moom te maar day taali mën na gis nit ki mën na def pire que yóbbu ci yoon kon yóbbu ci yoon du lu bon yoon dafa ñëw rek pour régler waat mbir yi parce que boo seetee wax yi ma dégg dañoo jéggi cadre waxante maanaam dañu nekk ci loo xamante ni rawatina ñoom ñëpp ñuy ay jigéen ñu yegg ci yenn cadre xam nga tey jii am na nooy waxee góor que ni da ngay wëndeelu góor loolu mën na bañ a garaaw ci moom parce que góor am na sañ-sañu ñaar ba ñett ba ñeent maanaam dafa ay kiyam dafa ubbeeku mais jigéen boo ko waxee loolu jigu ko wax jooju dafa am lu muy signifier lu doy waar donc bu ngeen yeggee ci cadre boobu loolu day indi ay jafe-jafe léegi nag li nga xamante ni bi mooy yoon bonut mbir la moo xamante ni bi c'est pour régler ko teyit ñu xam li ñuy wax ci plateau yi parce que toog ci plateau yi di wax war nañu am limite quoi maanaam mën nañu débat mën naa bañ a bokk ak yow gis-gis mën naa bañ a bokk ak yow féete mais du ma la dépasser mais nag mën naa jàngat ci li nga xamante ni bii moom ngay wax dëgg la parce que li Assane wax am na foo xamante ni fii d'accord naa ne am na yu bari yoo xamante ni bii am na ñoo xam ne peut-être plainte ma leen fii mais plainte naa leen ci borom bi. parce que dinañ ko xam naa comprendre nit wax na la dara ba taay ma wax la nga ni ma ñii nga ni ma du ma leen yóbbu fenn. jaru ko mais Assane xam nga boobu moom xam nañ ni ala kulli aal du jaas comprendre nga xam nga ala kulli aal du jaas play de force donc moo tax am na yoo xamante ni bi da ngay xam ni ñii amul problème mais nag nañu yam ci cadre wax ci li ñuy wax maanaam ñun ñëpp dañ taxaw ne ci réew mi la ñuy wax
ñiin ñu ne nii lañ ko gisee ñii ne nee lañ ko gisee. léegi nag yow ni nga ko gisee askan wi ñu ngi lay déglu yow del wax ni nga ko gisee moom it muy wax ni nga ko gisee mais nañ dem ci ba bàyyi problème mu personne. dal ci kaw nit directement. comprendre nga. c'est parce que lan bu dee nit ki dafa wax loo xam ne ci pénc mi. nee na biteelu ndox bii de moo ëpp biteelu jus bi. yow nga gis ni biteelu jus bi moo ëpp léegi tegal ko ay argument yuy wane ni biteelu jus bi moo ëpp biteelu ndox bi. comprendre nga. léegi moom bu fekkente ne bi lànk na. xam nga waa ji dafa ñëw. mbaam mi dafa ñëw ne ñax mi dafa bëla wax ko segg bi segg bi ne ko ñax mi bëlawut dafa verte mbaam mi ne ko nañ dem ku ñu àtte ñu ñëw ci gaynde mi buur àll bi mbaam bi ne ko segg dama ne ko ñax mi dafa bëla mu ne ma dafa verte nu ñax mi mel gaynde ne ko ñax mi dafa bëla waaw am nga ndam mu ne kon sanctionné ko daal di kontaan mbaam daw kontaan segg daal di ne gaynde ne ko waa xam nga ni lii mbaam wax nekkut léegi man lu tax nga may teg daan mu ne ko yow li tax ma lay teg daan nga xam ni kii waxi dof la wax ba noppi nga continuer di weranteeg moom bay ñëw ci man. daan boobu laa lay teg. am na ñoo xam ne ku jot a yow yaa tooñ. non nee na ñax mi dafa bula kay. yow bàyyi ko ñax mu bula mu dem yoon. yow xam nga ni lii lu bula léegi loo fay nekk di wax ak moom. bay dem ci yoon. ne ko li nga ñëw ci yoon nag pour que moo tax ma teg la daan. parce que yu mel nii warul laa dal yow. comprendre nga c'est que pareen saay loolu mooy mais nag alaaji bu dee lii. xam nga sànq photo bi ko Modou tegee. waaw. moo ma wocc ci suuf. ma ne ko pour man élément la mun ma wax ji dafa salté. waaw mënuñu koo teg fii. waaw. xam nga la wax bu demee ba salté ba ñu respecté suñuy internautes. waaw mooy wax ji jéggi na léegi ay chronique. waaw c'est bien loolu baax na li mu def noonu lu baax la. waaw parce que am na yenn wax yoo xamante ni bi lu rafetul moom. soxla wut a teg parce que tamit il faut respecter ñi nga xamante ni bi ñooy ñi lay seetaan. waaw donc loolu mais en tout cas xam nga loolu. dafa nekk loo xamante ni bi tey bu fekkente ni bi nit ki yegg na fa soo defut benn action parce que action bi du dara lu dul pour arrêter lu mel noonu wax yu mel noonu dakk. d'accord loolu mooy li nga xam ni man jàpp naa ni mooy li tax Coro def action bi. macha allah waaw bu ko defee pour wax yu mel noonu ñu dakkal ko. te tamit ñeneen ñi jàngee ci. ku ci nekk parce que xam nga beneen saay Assane da ngay yóbbu nit ci yoon mu régler yeneen problème yu waroon a ñëw ba far dootut am. parce que kon de lu mel ni ku ko wax ndekete kon lii mën na la cee fekk. vraiment bali mais boo bàyyee yooyu. moom ñu naan ko juutal faal nag kon moom mën naa yem si yoon. waaw. bu ko neexee. ko wax bu ko neexee mu yóbbu la ci yoon. non moom moo wax ni. waaw dañ ma ko doon def. waaw bi muy tontu pour naqaral leen. moom moo wax loolu. waaw léegi moo tey. waaw waaye ku ko wax bu ko neexee yóbbu ko si yoon la. waaw moom ku ko wax moom ni ko diw da lay def nangam moom da lay yóbbu ci yoon. waaw loolu moom ku ko wax moom diw da lay def nangam moom boo ñëwee danaan la ana preuve yi moom da lay laaj ñu la lii nga ma wax ana preuve yi. waaw ku ko wax kay bu ko neexee mu yóbbu la ci yoon. waaw mais am na wax yoo xamante ni rafetul quoi tamit te koo wax vraiment. macha allah. boogi doonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk analyse yu am solo jàngat yi nga xam ne moom Sandiougu daan na ko ci amal comme li mu wax rek mooy que ne comme diggante jigéen ak jigéen la lu nekk mën na si am waaye bu nekkoon góor ak góor wala yu demel lii mën na bañ a àgg foofu si ñu àgg nii si tolante boobu nga xam ne daan nay am seen diggante ba ñu wóolu ko moom Aïssatou Diop Fall. mu nekk nag seen diggante boo xoolee nag ñoom ñaar ku nekk am na position boo féete am na foo féete boo xoolee ku si mel ni Thiero moom mën nañ ne gouvernement bi la àndal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre Ousmane Sonko ñoom la àndal si politique bi boo xoolee si ay analyse am ak ay jàngatam yi nga xam ne nag noonu lay doxalee moom si ak fàttali sax. tegoon nañ ko fi loxo ba tëjoon ko mu nekkoon nag lu doy waar mbir ma si xew la lépp gis nañ ko waaye moom mii di Aïssatou Diop Fall nag boo xoolee moom àndul ak premier ministre Ousmane Sonko waaw te daw si ay plateau ay émission mi muy def si seenam boobu li mu fay wax yëpp boo xoolee dafay contre ñu noonu mu nekk nag lu doy waar tey nag lañ ko wóolu woon
dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne moom Sandiougu def na ko ci moom Aïssatou Diop Fall si fàttali moo fi yëkkati woon kàddu yooyu rek digganteem ak Farba Ngom mu ngi noonu moom Farba Ngom moom sax nag mën nañ ne état santé am jamono bii dat nay doy waar loolu moom Farba Ngom mii nga xam ne nag mooy Mouhamed Ngom ñu gën koo xam si Farba Ngom actuellement ay mbiram daat nay doy waar loolu fële sa kaso ba nga xam ne nag daan na fay nekk mu mel ni daal feebar ba ko dal daat nay metti lool ba daal di jéggi dayoo mu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne nag daan nañ koy jot su mel ni daal ñu ngay xaar daal liberté Farba Ngom ñu bàyyi ko mu dem faju ji kon daal lañu xëy daat koy gis ci ay information que ne daal boo wattuwul kaso be mu nekk daal mën naa jéggi dayoo mbokk yi tey nag mën nañ ne match Sénégal bi nga xam ne doon na dox ci diggante ak kii di RD Congo tension bi nag jéggi woon na dayoo lool supporters yi lu ne def nañ ko bay génne supporters sénégalais yi nga xam ne ñoo nekkoon fële sa stade mu nekk lu doy waar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal woote fa yu ni mel mu nekkoon match boo xam ne daal avant match bi tension bi yéegoon na lool sax ndax kat nag li ko waraloon mooy rek qualification coupe du monde te ñu gis ne Sénégal moom ak lu mën di xew moom qualification coupe du monde dafa war a dem waaw ñu xamante dëgg rek RD Congo gëj faa dem lool ñoom it di yóotu seen qualification te si match bi lañ ko yaakaaroon moo tax nag gis ngeen na match ba mujjee demee tension bi si am ak yu ni mel mbokk yi di leen jaajëfal di am mbégte si yéen si topp ngeen ñuy topp jaa ngeen jëf